salaamaaleykum mbokk yi at bu jot bu màggal gi jib si gendarmerie day tëral benn plan boo xamante ni day yombal dem bi ak dikk bi ci taalibe yi pour ñu mën a egg biir Touba loolu nag ñu ngi koy defee ci kaw këyit bi préfet bu Mbàkke di signé muy benn arrêté ren jii nag ci màggalu 2018 plan de circulation bi ma leen di waaj a présenté nii la tëddee. ñi ngeen ko gisee nii ñu amee ci cadre général bi nii lii mooy tali yi nga xamante ni ñooy may taalibe yi ñu mun a jote biir Touba am na yoon buy jógee Daaru Musti beneen bi ngi jógee Linguère ak bi jógee Touba Belel ci kaw boo fekkee ñi jógee Sow yoonu Njaareem bi ak ñi nga xam ne dañuy jógee Bët Saalum mooy yoonu Kaffrine bi yoon yooyu yëpp ko jël di nga egg si Touba incha allah. mbokk taalibe yi nga xamante ni dañuy jógee Sow maanaam Dakar wala Thiès di jaar ci RN3 bi dañuy ñëw romb Njaareem Ndulo daal di jël yoon continuer ba fi ñuy wax Ngaabu bu ñëwee ba Ngaabu dina am benn station essence boo xamante ni couleur bu jaune bu leen di féete seen ndeyjoor dina am ñaari yoon yoo xamante ni seen càmmoñ la leen di féete léegi yoon yooyu moom ngay jël boo ko jëlee nga continuer ko jëm ba rond point bi ñuy wax rond point Touba Fall léegi rond point boobu boo ci yeggee moom ngay jëlee yoonu jannatu bi yoonu jannatu boobu sa ndeyjoor la lay féete te mooy tax nga mën a continuer ba yegg ci grande mosquée bi balaa ngaa yegg di nga dajeeg policiers yi ñoom it dinañ am benn dispositif ak seen plan de circulation ci biir Touba. beneen possibilité bi am li nga xamante ni ñuy jóge Njaareem ba tey mën na tax ñuy egg Touba mooy bu ñëwee ba Ngaaw bi dañ koy romb daal di continuer mel ni ku jëm Mbàkke bu ñëwee ba ci station Touba Oil ba fa nekkoon te nga xam ne léegi station Total moo fa nekk dem jàkkaarloog gare routière bu Mbàkke foofu la ñuy jëlee seen càmmoñ bu ñu jëlee seen càmmoñ tali boobu la ñuy continuer jëm héliport ci yoon bi danañu romb fi nga xamante mooy station EDK bi ñu bàyyi ko continuer ba ci rond point héliport bi boo yeggee ci rond point héliport bi nag foofu ngay mën a jël sa ndeyjoor dem ci rond point bi nga xamante ni après mooy yóbbu ci deux voies grande mosquée Touba yi wala nga jël sa càmmoñ dem rond point Umul Xuraa pour jël tali jannatu bi beneen bi ci topp mooy da ngay continuer romb station bi mel ni ku jëm Mbàkke ba tey balaa ngaa yegg boo dépassé campement touristique bi da ngay jël sa ndeyjoor yoon bi ngay jël nga jéggi tali bi nga xam ne day jóge Kaffrine pour dem jëli yoonu gaawaan bi wa ilaa nga continuer dem directement Mbàkke boo yeggee Mbàkke ci station Elton bi nga xam ne léegi MKA excellence bi ba tey ñuy jóge Sow mën nañ jaar tamit ci Ila Touba bi ndaxte ren nguur gi dafa jël dogal ni dañuy ibbi Ila Touba bi ndax daaw umpalewu leen ibbi woon nañ ko mais benn pàcc bi rek lañ tijji woon ren dañ ko tijji moo tax gendarmerie dina ci jël ay matuwaay yu am solo pour may taalibe yi ñu daw ci kaaraange gu mat sëkk moo tax boo jëlee Ila Touba yi boo ñëwee ba fi muy daggee ñaari yoonu Ngaabu yi am na benn pont bu fa nekk dina am ay gendarme yu fa nekk yoo xamante ni dinañ leen wan ni ngeen def foofu bu ngeen wàccee pont bi da ngeen di jël ñaari voies yi kon na dem ba ci rond point bi ñuy wax Umul Xuraa wala rond point Touba Fall di jëm tali jannatu bi foofu tamit li am solo ñu koy fàttali mooy ñi nga xam ne dañoo jëm Mbàkke duñ mën a wàcc seen ndeyjoor dem di daggi route nationale dañuy continuer dem ba ci rond point bi wala ilaa ñu jàdd ci intersection bi nga xam ne mooy jaar ci kanam caserne gendarmerie bi pour génn jee Mbàkke wala ñu dem ba ci rond point Touba Fall bi wër ko daal di dellu ci RN3 bi mën a continuer dem Mbàkke mbokk taalibe yi nga xamante ne dañuy jógee bët gànnaar jaare yoonu Kébémer Daaru Musti ngir ñëw Touba foofu dañuy ñëw kon ne ba fi ñuy wax garage Daaru mooy ba tey rond point Daaru bu ñëwee ba foofu dañuy tàllal jël yoonu Daaru Xuddus bi jëm biir Touba waaye laata ñuy egg dina am foo xam ne dañ leen di wàccee yoon bi ñu dem dagg yoonu Belel bi yi nga xamante ne foofu moo leen di permettre ñu continuer jëm biir Touba. léegi nag ñi nga xamante ni ñoom Bët Saalum la ñuy jógee maanaam mooy Kaffrine bu ñëwee ba fi ñuy point de collecte bi foofu moom benn fil rek la ñuy dawee ñoom ñëpp jëm si Mbàkke bu ñëwee ba weesu garage type bi dañuy jël seen ndeyjoor am na benn boulevard bu ñuy wax boulevard gaawaan moom ngay jël nga daal di koy continuer ba fi muy daggee tali bi nga xam ne dafa làngoog raay bi léegi foofu nag transporteur yi nga xamante ni dañoo bëgg a des Mbàkke am na fu ñuy wax boulevard Ndoyeen foofu la ñuy des foofu la ñuy wàccee seeni client mbokku taalibe yi jógee Linguère Daara di ñëw Touba di jaar ci route nationale numéro 3 bi ñooñu bu ñëwee ba ci rond point Daara wala garage Daara
foofu circulation bi dina mën a dem sa càmmooñ wala sa ndeyjoor maanaam mooy corniche bi wala rocade bi di nga mën a jaar sa ndeyjoor wala nga jaar sa càmmooñ foofu ñaari bu ci ne baax na. ngir am màggal gu mucc ayib boo xamante ni kenn du ci loru te benn accident du ci am ñu ngi soññu mbokku taalibe yi ñu respecté li code de la route tëral. ñi nga xamante ne nag dañuy màggal si ak seeni moto ñu ngi leen di soññ ci sol casque te tamit ñuy fàttali ni ñi nga xamante ni buur moo leen teg ci tali bi muy gendarme wala policier digal yi mu leen di jox ci tali bi ñu sàmmoog moom ndax pour seeni kaaraange la. ku ci sonn ku nekk ku yëg sonn wala gëmmentu gaareel sa oto nga noppalu boo paree jëlaat yoon bi. li ci des tamit mooy vitesse ñu moytu ko ndaxte lii daje nit dana bari ba nga xam ne benn gàllankoor du ci am. ci diiru màggal gi yëpp dañuy aaye ku yor moto jakarta di ci dem màggali wala jakarta yi ci biir Touba charrette yi tamit naka noonu dañ leen di tere goudron bi dina am yoon yoo xam ne dinañ leen ko xalal pour ñoom kese. ku ci am ak njaaxare nag wala nga soxla wàllu numéro gendarmerie bi mooy 800 00 20 20 800 00 20 20 gendarmerie mi ngi leen di ñaanal màggalu jàmm.